kurus dama kurus kii dafa baax kii ñoo bokk ndey ak baay mais kii dafa baax kii jaral na ma rey sama bopp ñoo bokk ndey ak baay. Bon, salaamaaleykum, man c'est rare ma def vidéo voilà dama romb vidéo bi sànq mënuma ci bañ a commentaire ñoom da ngay seetlu ñoom bu dee ñu bokk ci ñoom dollar patouche. Naby Vision. te saay bu leen ko yàlla xiiree bu leen yàlla mayee rek ngeen toog ci jàmm ak salaam am occasion attaquer pro ngeen def ko pourtant wax nga lu important nga ne sa grand dafa baax ñun tam mën nañ wax suñu pro suñu sang dafa baax. nga ne sa grand jàmbaar la ñun tam ki ñu yor vrai jàmbaar la nga ne sa grand nit la ñun ki ñu yor nit la jàmbaar la xeexkat la moom moo xeex bàyyi lépp lu mu am ngir Sénégal nga ne kii dañ ko war a wormal ñun tamit suñu Sonko mi dañ ko war a wormal jox ko cër jox ko respect cër bi nga bëgg ñu jox ko sa mag cër boobu ñun tam moom lañ bëgg ngeen jox ko suñu pro am na si say kàddu lu am important loo wax nee nga nul n'est parfait. mais yéen seen discours tout le temps mënoo leen nangu ne Sonko est humain et il est imparfait aussi mënoo leen ko nangu lu ndaw lay def ngeen topp ko non warul def lii peut-être critiquer ko fàtte ne nit la comme yéen te day juum comme ni nga ko waxee nee nga nul n'est parfait donc nangul leen ko imperfection mais non mënoo leen ko mënoo leen supporter Sonko yow booba jarul ngay jooy. fi la fi Amadou Ba ñëw Gadiaga première fois mu manqué ko de respect ci émission deuxième fois ngeen invité ko balaa émission bi di commencé lu ne ngeen wax ko Amadou Ba pourtant defu la dara boobu fàtte nga ni ki nga invité kilifa la magu jàmbur la borom këru jàmbur la papay jàmbur la yooyu yëpp bàyyi woo si xel te yaa ngi ni woote nga ne nañ jox sa mag cër nañ ko wormal gis nga nu mu mettee des fois day baax ngeen toog ci position ki ngeen di teg yenn mbir yi ngeen toog ci place am pour mun a comprendre nee nga sa mag bi jaral na la joxe sa dund ñun kii daf ñoo jaraloon xeex jaral ñu joxe suñu bakkan am ñu si ñàkk seen bakkan kon nga xam ni ñii ak réew mi lu ñu jaral weesu na sax sa dégg-dégg. Naby Vision. li fi des mooy ngeen nekk nit te bàyyi ñii ñu liggéey. seen affaire yooyu ngeen nekk ngeen jël ko teg ko ci suuf amul bopp amul genn yéenay tardé réew mi. ay waay lii tamit mbaa jàmm la nag mën de réer naa booba waa Bouba Ndour mii moom lan lay jooy yow Bouba nag li ngay jooy war nga ko wax nit ñi Bouba xaaj guddi gi man damay léegi laay kii rek ba si yàgg rek. man ko mu sax lii ndax Seydina Ousmane Sonko nungu na koom déet taf gin lay taf nii sax di la may bës Bouba lan la ay Bouba looy jooy ngir yàlla yow nga ne sa mag daal ngay bañ ku ko wax lu mu ko war ta wax daal ku ko offensé daal ngay bañ waaye maanaam yow daal yéen moom seen télé man ngeen feetoo wax ni du leen neex ay Bouba dangaa weer sa bopp yaa bon Bouba Ndour yow mii may wax nga ne dangay jooy sa ganjeñ bu ñaaw cem ci pré te doon naa ba pare waaye mënu ma bañ a jóg ki yaakaaru Afrique la sax woon ngeen teg seen plateau bi da ko wax lu bon da ko wax lu ñaaw ki jëkkëri jàmbur la doomi jàmbur la bàyyi jàmbur la ki kilifa la yaakaari Afrique ay ki moo jàq dàq ndafa ba ndafa génn réew mi dara bu sax ngeen koy wax lu bon wax lu bon yéen waa TFM depuis 11 ans ngeen koy sosal di ko waxal lu bon di ko waxal lu ñaaw Bouba sama jooju fam la toll wa nga jooy ki Afrique la toll foofu yaakaari Afrique nga jàpp ko toog ko seen plateau bi di ko xas di ko waxal lu bon di ko waxal lu ñaaw te lépp di ay pen lépp di ay sos Bouba da ngay jooy jooy teel yéen di ngeen wax Ousmane Sonko pendant 11 ans asaka ba déggoo leen ko asaka ba déggoo leen ko yéen da ngeen di jooy ma ne ko jooy jooyoo loolu moom mais yow ban lu wax waa ji sax ba ngay jooy lan lañ ko wax ak ku ko wax luñ ko wax li ngay jooy di lii de yow li ngay jooy leneen la on comprend de barki alxuraan fu la sa mag jooju toll bam jaral di yëkkat di gañ bu ñaaw ci sa plateau boobu
kii toll nañu fu ko raw téeméeri junni yoon te terewul chaque jour ngeen koy wax ju bon chaque jour ngeen indi ay nit ci plateau bi di cautionner wax ju bon jën koy wax te tey ji wax ju bon jooju ñu koy wax ku ko rafetluwul rek mais génneel turu Ousmane Sonko jël sa papa teg fa nga xool gis nga de sa mag moom dégguma luñ ko wax ah xëy na wax nañ ko man de dégguma ko dëgg yàlla fi jar jowoon gisuma ko. ah buubu yow it looy jooy ñun ñuy fo rek ñun commencé guñu ngay jooy on ne pleure pas c'est interdit de pleurer pourtant papa ak ñun de dañooy fo nii de commencé guñ de waaw buubu nag saaga yi metti na ko ak liñ attaqué mag waaye buubu dafa tiit buubu tiit na de ñaari patriote yi ko doon saaga ndey tamit patriote yi am ngeen di fa sikk de Naby Vision yéen la ñu dafa tiit da ngeen ko terroriser nee na ñaari nit ñoo mënoon dëggal ay saaga ndey ñaari nit boo leen jegoon bu ñu joxee arrêt di nga xam ne lépp dëgg la da ngeen a xamul patriote yi fi leen Sonko toll ñaan ñi ko saaga ndey tiital nañ ko xam naa danaa ñit saagañ ma saaga ni su ma génnaatee buñ ma jekkoo dan may lekk ah noonu la rek yëg nga ko waaw nii la rek nii lañ doon dund fan yi nii lañ doon dund de ngeen amee suñu papa ji pendant des mois et des années di ko torox di yàq deram rek di ko wax ju ñaaw rek yéen matul sax 2 jours 3 jours nga simboo say rangoon te ñun dañoo joxe point de départ bi arbitre bi sax chiffré gul yow tamit nag nguur day dëgër assumé leen nag assumé leen ñun yii la ñuy def patriote yi rek leen yow bu ngeen fitu waaje de ma ngay jooy de yéen tamit lan ngeen koy attaqué di ko saaga nag ah muy victimisé wu ni xamul nañu suñu xol yër jeex ñun di ay jooy safatuñu mooy yow gis nañ fi émission Pape Cheikh Diallo bi ku dem jooy ya ñu yëngalatul man de jooylatuma kenn la ilaha illallah seen jooy yooyu nga xam ne dañuy jooy léegal batiku mel du woon ñoo gis nañ ko fi nee na day victimisé wu noonu pour deen doon saaga mu ngi ko gisaatee ngeen mën koo yërëm lammiñ biir yi amul fit waaw yéen ñi ko doon saaga nag yéen a waral jooy daa tiit patriote tamit ngeen mel ni ay yamb ci yéen tamit da doy ngeen waar rek ah yéen ñu net yi réseaux sociaux donc terroriser ko ngeen dajeeg moom di ko daggal saaga ñi ko doon daggal saaga moom yooyu patriote moom fan côté lañ féete ah déedéet ngeen a def ban ngeen a def signe de vie de ñu xam yan côté yéen la seen jikko la laay boobu xam na ne ñi ko doon saaga bu leen jege woon ñu lekk ko laa ilaha illallah patriote yi ah muy yéen laa ilaha nee na ñaar lañ dañu doon dëkk saaga ndey kër Rasulullah yéen mën yéen a fa doole patriote yi ah yéen léegi de fi lañ ko jàpp ku laal suñ papara ñu jéggi leen dem ci seen kilifa ngeen ñam ni mu safee muy yow gisoo BFM nga jega bi sëñ Baara Ndiaye génnee ne sàcc la papaam sàcc la kon moom mu ñëwee doon sàcc daa doon bàyyi rakkam bu góor bi nga xamante ne mooy topp waykat ba sant Diouf daal di génn nee na day riposté ma ne ko foofu saf na kon fi Cheikh Baara laal saf na léegi noonu la rek buñ jàppoo woon ni léegi ñu may pro jàmm xaaj pro gën leen day gën leen bàyyi gën leen allègre ëpp leen njaboot téeméer yoon ci réew mi waaw mu naan waaw kii c'est pas n'importe qui xam naa Sonko mooy n'importe qui moom ama xaaj di ngeen ko bade di ngeen def seen liggéey ni leen ko yoon santé ngeen bàyyi ko mu exercer li ko yoon may mu doxal ko doxal réew mi ñun njabootam gi ñu toog ñun tooñuñ kenn ñu ngi toog suñu ko rek jàpp suñu jàmbur waaye ku ñu laalal suñu baay bii rek gis suñu ko rusee wuñ ko mbindeef amul sax sëriñ buñ ko rusee ci kaw suuf foofu lañ toll. Naby Vision. lan laa ilaha illallah papa la kilifa la mag la jëkkër la yéen foofu lañ toll léegi da ko laalati rek ma jéggi la dem ci sa kilifa ngeen ñam ñun li ñu ñam man sama ñaari fan yi ma jooy ba jël perfusion te yow ñaan naa leen ñaan yàlla yoo xamante ne jàpp naa julli ñaari rakka ñaan naa leen yàlla kalaame leen Serigne Babacar Sy wallahi azim bu ngeen jooyul woon BFM Gadiaga moom bu ko li dalutoon ma xàcc li ma feebar yëpp maa ngi yor sama course di ko booleeg yàlla ak suñu borom kalaame naa leen de naa maam Babacar moom dana ne man daal yow daa doo kalaame sa bopp yow daa Sonko rek ngay kalaameel moom rek lay kalaameel waaw su ma meree ba jooy ba sama dënd tàng rek ma jug jàpp su ma jàpp rek julli ñaari rakk rek def sama ay dog rek kalaame ko maam Babacar daal di ko koy bàyyee nag mu yéen sama waa ji daf may fajal
moom bëggul sax dara metti ma si Malick ba rek dara man sama xarit la bëggul dara lu ma naqari man su ma jooy rek ma xam ne sama xol bi naqari na rek ma kalaame ko te su ma koy kalaame moo koy fajal si Malick sama oxygène bi sama raison de vivre bi Tiwaawoon laa naroon a dem waaye damaa wérul barki Serigne Babacar Si jour bi ma fanaanee jooy ba feebar dama ne woon su ma xëyee Tiwaawoon laa jëm raw du Mame Babacar balaa demoon boole ko Macky Sall laa ilaaha illallah dama dem boole ko Macky Sall wax ko lépp barke yoon ci yàlla ma xam la wax ko li ma koy wax yëpp wax ko sëñ Babacar tax dama tëdd nii yoor rek mu dikk ma ci ay gént ma toog ni ci raw doom di ko wax ci rawdu bi man nalawuma loolu du nalaw rek ma ni bëreet jóg ma ne waa man lii lan la nii fekk ma feebaroon rek yére bi ma soloon ci bi ma koy janeer noonu ma ubbi sama arme moo tax yére boobu jour boobu président Ousmane Sonko ba ngi ci grève de la faim ba léegi yére bi fóotuma ko mu ngi sama armoire yére bi laa robb bi laa xëcc sama armoire jël kaala bi même kaala même yére rek jubali Tiwaawoon bi ma oowee sama yaay ne ko maa ngi ci yoonu Tiwaawoon dafa tiit Naby Vision. lu xew ma ne ko dara après dinaa la expliquer mu ne ma kon boo demee ziyaare waaleel maman Babacar ma ne ko amul benn problème waaye yaa taxaw maa jóg de mu ne ma ne ko daa am lu ma tax a jóg mu ne ma loolu lan la ma ne ko yaa après dinaa la expliquer mu ne ma waa ma dem la ma wax lépp ci Serigne Babacar ci gént gi nii laa ko rimee waate ca raw du Serigne Babacar Si ba toog fa ma toogoon ci gént ga ah ma waa ji kenn du moom